mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz SN TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek njiit réew mi daal dina koy yëkkati rek jagleel ko armée nationale rawatina nag ministre des forces armées ci événement bu am solo bi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal nag ngir défendre li nga xamante ne rek moom mooy suñu réew bi di Sénégal mu nekk nag mbir moo xamante ne rek fas yéene nañ ci dem ba mu jeex ginnaaw bu mu sargalee nag jigéen ñeeg góor ñi nga xamante ne rek ñu ngi nekk nag di sàmm suñu karange biir réew di liggéey nag ci armée nationale bu Sénégal ci mbir mu nu mel nag moom la mu daal di xam ne rek mooy daal bëgg na naataange bëgg ak yokkute ci fi nga xamante ne rek ñoom ñooy jëfandikoo nag lii di suñu réew rawatina nag ñi nekk ci armée nationale sénégalais ci wàllum matériel ak lépp loo xamante ne rek dina leen may ñu gën a yokk karange askan wi naam ñoom seen jëm bopp nag kenn nattable wu seen engagement ak seen volonté bi nga xamante ne rek am nañ ko ci réew mi ngir servir réew mi ndax ñoom nag pare nañ pour def lépp pare nañ sax pour tuur seen deret bu ko jaree ngir réew mi nag mën na am li nga xamante ne moom mooy karange bu mucc ayib ci mbir mu nu mel nag ma ngay daal di xam ne rek tey la gën a taxaw rek ngir jàppale nag suñu armée Sénégal bi mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina koy amal ginnaaw bu mu yëkkatee kaddu gis effort yi nga xamante ne rek suñu jàmbaar yi ak suñu soldaar yi nag ñu ngi koy def ci seen taxawaay bu crise amee ak bu crise amul ngir sàmm rek karange askan wi waaye jege bi nga xamante ne rek jege nañu ko suñu askan bi jaarale ko nag ci scientifique yi ba ci bâtiment yi nga xamante ne rek bâtiment industrie la ak lépp loo xamante ne rek wàllum coopération la ngir défendre nag suñu réew mi mu nekk choix boo xamante ne rek naam métti na waaye nag yombul benn yoon waaye jot nañ ko choisir ba noppi rek ànd ci li nga xamante ne rek moom mooy fidélité ak volonté ak loyauté bi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ne daal nañu compté wu bu baax nag ci moom parce que pare na rek pour jàppale leen ci lépp loo xamante ne rek matériel la ak lépp loo xamante ne rek dina leen mën a tàggat ngir ñu mën a jëm ca kanam mu nekk kaddu yoo xamante ne rek daal dina koy yëkkati rek jagleel ko nag chef suprême des forces armées ngir mu assurer nag force armée yi waaye nag fas yéene na leen taxawu ci ay matériel ak ay moyens yoo xamante ne rek dañu leen mën di amal mission yu jaar yoon ci bit réew mi ak ci bitim réew jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar